Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi nanu xool vidéo bi bu baax ak seytaane ni muy jëflante ak ñaari famille yi. ñii benn famille la bu jógee ci bërëbu liggéeyukaay waaye nag bi ñu dugg seen kër fàttaliku nañu yàlla. bismillahir rahmanir rahim. bi nu waxee bismillah rek danoo gis ne seytaane daanu na, mënatul dara, amatul sax kàttan. waaye nag famille bii dañoo wàcc waaye ba ñu dugg kër ga fàtte nañu wax bismillah, moo tax ñu ànd ak saay-saay bi ca biir kër ga. man seytaane ku ci dul wax bismillah dinaa la yàqal sa njaboot te dinaa la topp ba ëllëg yawmal qiyaama. yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy dugg sa kër nga wax bismillah, ngay lekk wax bismillah, seytaane du ànd ak yow ca kër ga te booy lekk du ànd ak yow. kon nag yéen samay mbokki jullit saa su nekk rek nanuy bàyyi xel lépp lu ñuy jëf te di ko def nañu jiital bismillah sunu bëggee mu am yéwén, sunu bëggee seytaane mucc ca. kon nag yal nanu yàlla may xéewaluk àdduna ak xéewaluk yawmal qiyaamati, musal ñu ci noon bi muy seytaane. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.